Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kan kita mau ngerti semua nondoy mare. Maksin mesin. Hello. Maksin cahaya. Mang ini. Kan kita mau ngerti wang. Wang bagi menin. Nek, nek bici bapam. Ndeke wang yura fite ini mungi sitaf. Wang ini mani. Four bedroom. Nyenen ti bedroom. Yenen nyari. Bu neka toilet. Shibir. Mane benen ni ñu ngi lay defal bu nek ak mono gi bopam ñu attaque ko sen bu ne wu nek dal sen bor ay ma sa taala bu ñewé ci kenn pe ni di nga gis arjana ah way taf li moy def ni baxna de legi na taala yeb sen lako na taala fi ma be fi way def jaba jambo bi ci garden bi sax garden bi ma wara defere suma jaba jambo yi ay nana ay yoy nonu yi mo wara ji yeb mu fe kër bi kenn alhamdullilah la yow kenn na la war rek di ew wa yonel khalid nañu téla ndu ras ci kenn ñi waaw sam papi du yanga la ilaha illallah yaboy na so ñun ñu dey jaay ay kër rek ñu jaay lantam waaw wa ñu suna jaayé lant dañ la ko dé fensa ji so fi ñu ko fensé defal la bund kër té da ngay bokk ci estate bi di nga enjoy solo street light bu nekk sibiti so sam pay ba paré mën nga gël ndox wala chrome bi exact right adjo doorstep nga duggal ko sañi so fi yépp ya koy mom tay sa yu nga paré rek nga sampa dañ la koy fansal dañ koy defal la ci bunti guer defal la bunti guer nga bokk ci estate ana lo neexu ay yo kay nax di waxuma la neex rek way ni dafa passé neex dama max tay mu jënd service plot bi tam mu nekk ñaar yo kay bu lolou fexal ba ma dugg ci estate bi rek kum na la dugg estate bi moy jinaale nañ yépp kum na la dimu nekk ni suma xol bi nim contané ni waaw mu ngi baxaj daal waaw baxal suñu mama fexal di wolé sa jikko fi Hey,
Mon na kamé ka sok meti bi mi na ya. Na ka di tere re. Ade. Na de. Na ka di ke bi. Ye na sika. Sen place bi ba na. Prefet na soro mu ngi ma hen esi. Really? I head bu ne. Mana ma ngi tsa anti ibi.